nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi nguurug Sénégal dañuy mën a bippe rek waaye bippe nañu ku bëri crédit mooy kan mooy Juan Branco mooy avocat tubaab bi ñëwoon ngir jàppale Sonko te ñu boole ak juróom-ñaari takk der yi yoroon ngànnaay ñu génne ko mim réew di Sénégal tubaab bi xuloo rek la mën Walf Quotidien ne Branco nee na juróomi fan balaa mi ñëw fii ci mim réew di Sénégal balaa atte bi nguurug France dafa yónnee ay ndaw ca palais de la République mu doon ab délégation boo xam ne danoo seet ci kii di président Macky Sall Juan Branco ñaawlu jëlee gin ko jëlee fii ci réew di Sénégal mu wax fukk ak ñeenti doomi aadama yi ñàkkan seen ku bakkan ci weeru mars atum 2021 mu ne loolu lépp bis dina ñëw ñu jug ci co yoon dina ci wax yoon nag dafa mel ne mu ngi cay taxlu Branco ne dina leer de Branco nag nara sonal loolu kii di président Macky Sall na mu solo ne Macron wala Macron ci réewum France moom nag mi ngi bokk ci France insoumise bu Jean-Louis Mélenchon waaye toon doon avocat wu gilet jaune yay fipp ci réewum France moom kooku lee di Branco ci ñetteelu xëtu yéeni kaay Front de Terre bi ne dina taxawu kii di Ousmane Sonko ba lii ci Sénégal dakk jeex tàkk ndaxte dafa gis ni nguurug président Macky Sall nguurug jaay doole la ak nguurug kattan ab tyran di nitu fitna waaye nit koo xam ne day fitnaal askanam la jàppee kii di président Macky Sall moo tax moom mu ne dina am taxawaay bu leer Branco bari bayra lool ci réewum France sonal lool kii di Emmanuel Macron noonu tamit la fas yéene sonal kii di président Macky Sall ci réewum Sénégal kàddoom yooyu le mi ngi ko féddale ci yéeni kaay bi di 24 heures moom kooku le du Juan Branco ak ndaw réewum France yabaloon kii di président Macky Sall balaa procès bi waaye nag Ousmane Sonko ñi ngi koy bàyyi xel de yéeni kaay bi di 24 heures ne ñii di réewum France ña ngay bàyyi xel kii di Ousmane Sonko ci yéeni kaay bi di Le Monde di génn ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars di Najet Chut doon numéro 2 cellule Afrique ba nekkee ci Élysée moom ginnaaw ngan gi mu doon amal ci Ndakaaru yéeni kaay bi ne seet si nag kii di Ousmane Sonko avocat wu Ousmane Sonko yi métti lu loolu nag Juan Branco dàq gën ko dàqee ci Ndakaaru te mu ñëwoon rek ngir def liggéeyam jàppale kii di Ousmane Sonko ñu jàpp ni dogal la boo xam ne jaarul yoon waaye te kenn mënu kaa comprendre teg si mu doon dogalu jaay doole rek Juan Branco ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne du ko bàyyi noonu le nin ko jëlee ci Ndakaaru ak nan ko fitnaalee delloo ko ci réewum France loolu li ñuy lijjanti la te dina ci jug li ñu war a jug nag mooy article L19 ak L30 bu code électoral bu Sénégal loolu di kàddu yu Njaga Silla ci article yooyu lee xam ne nguur gi mën na ci sukkandiku ngir tere nit ngir mu dem élection naka noonu parrainage bi Njaga Silla ci yéenekaay bi di 24 heures di jàngat verdigu atek Sonko ak ki ni Mame Mbaye Niang mu jàpp ni verdict la bi indi dal waaye am na luñ ca mën a réccu waaye ak lu mën a am est-ce que nekkul ni loolu moo génnal Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon yéenekaay bi di Direct News ne Yewwi Askan Wi ndaje min jàppoon ñetti fan ci weeru avril dañu kaa bàyyi dàq ko ba jëmmi jamono loolu ñu ne dañ ci waxtaanee ak haut gradé yi nekk ci armée bu Sénégal ginnaaw waxtaan woowule ak waajal 4 avril bi moo tax waaye Yewwi ne dañu koy dakkal ba tël ko ba jëmmi jamono seen doxub ñaxtu boobile gars yi Ousmane Sonko yi yéenekaay bi Direct News ne est-ce que nekkul ni rek dogal bi ñu jël ne daal ci diggante Mame Mbaye Niang ak lu ñu mën a attee mënul tee Ousmane Sonko doon candidat est-ce que nekkul loolu moo tax waaye Yewwi Askan Wi doyloo boobile dogal ba tax ñu noy waat bu baax ñu xam ne daal naam xeex bi gañe nañ ko te Ousmane Sonko lañ bëggoon am nañ ko mooy mu doon candidat kon jaratul du woon nit ñi ci mbedd mi ndaxte seen yéene moo doon tëkkatal yoon ak ñu fare ci donkaas yi gi ba ñu bañ a tere Ousmane Sonko mu doon candidat loolu daal moo waral ñu daw coow moo tax daw coow ci yéenekaay bi na daal loolu lu gën la ngir indi dal ci réew mi waaye nitu politique yu Sénégal ñaar la ñu mën mooy bu nekkee ci jafe-jafe dóor pression bi dóor daal serré waaye nag bu dee ni génn nañ ci mball mi dañuy desserré maanaam yolomal mbir mi loolu nag ñu waxal armée bi ne ay haut gradé yi nekkee ci armée bi ñoo leen ñaan ngir ñu pose doxu ñaxtu bu ñu waroon a amal 3 avril ñi di waa armée bi weddi nañ ko ci mboolem yéenekaay ci source a gars yi Sidiki Kaba ne ñoom mbiri politique yi bu leen ci kenn dugal ñoom la ñu tal mooy 4 avril ginnaaw 4 avril bi nag ca la fa séenee yëkkati kàddu moom Idrissa Seck loolu la source a wax Mame Mbaye Niang nag wax na du bàyyi coow li ci digganteem ak Ousmane Sonko yéenekaay bi di enquête ne Mame Mbaye nee na du bàyyi mu ne moom kay lan ko dampee ci xaalis di 200 millions yi moom la xeeb moom mi ñuy toppee sur 29 milliards moom Mame Mbaye Niang mu ne xaalis boobule ginnaaw bu ko jëlee ci Ousmane Sonko daara yi la koy jox bu ko joxee daara yi ba noppi moom yow bari caaxaan bu ko joxee daara yi ba noppi nee na victime Ousmane Sonko yi la koy dampee ana suñuy 29 milliards yéenekaay bi di l'info ne ki di Mame Mbaye Niang mu ngay wéy di topp ki di Ousmane Sonko nee na sax ci yéenekaay bi di Le Quotidien moom Mame Mbaye Niang këru Ousmane Sonko la bëgg a nangu gars yi ma jambal jaañi jàppee kaddu Mame Mbaye Niang ak yeneen i kaddu lii di poisson d'avril maanaam ay waxum warul tax kenn dóor sa doom